li ma gën a neex mooy xale yi. Première tour bi njëkkee lay konji ma gis sama doom yi ak sama doomu frère yi ak yeneen xale yi gën a konji commencé di bërëngu suuf bi parce que loolu mooy wan ne suuf bi set na parce que loolu amu fi woon. Mais beneen bi mooy rassemblement bi am si koñ bi fii les week-end loolu mosu fi am c'est une fierté franchement c'est une fierté. Maa ngi tudd Abdou Ndiaye maa ngi dëkk bu Naaraay Noor. Koñ bi li ma leen dafa ñaawoon dafa doon toog fii guddi koñ bi ñi ñu génn ñu fóot wala dara pour si ndox bi ñi ñu ku ñu jàll fii danoon def zig danoon zigzagé quoi zigzagé def nii def nii. Parce que koñ bi danoon tooy après si doon woote nag ñu woote réunion ñu waxtaan ñu jënd ko jënd àll bi ñu defar koñ bi. Fii xaalis kan demu fi xaalis waa commune ñoo si dem suñu ñun la ak suñu ay frère ñii dañuy indi 5000 ñii indi 10000 ñii indi plus que 20000 bi ñu commencé xawoon na métti am na fi ñoo xamante ne ñu bene voilà mën nañu yéen ñooy xëy benn booy fii ñëw rek. Gaare indi rato indi buret indi pel indi yëpp ñu commencé. Ah yee waaw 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 ñu ngi si góorgóorlu daal yàlla mu ngi dimbali aussi ba ñu ñëw rey parce que tey boo génnee ginnaaw rey ma ne pratiquement ginnaaw rey yow li mu sës ñëpp a ngi defar ñëpp a ngi bëgg nuroo ak ñun sa ginnaaw rey bu njëkk guddi kenn suñu foon jaar mais tey jii tey foo dox nii lumière ngay gis. Macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax. Yow ngi nii di defar suñu koñ. Paay bu ñu doon julli dañ doon jéggeel benn ci sama buntu kër gi fii tey dañ ko doon tuur ndox doon fees dell kenn du am fu mu jaar waaye tey jii mbégte bu rëy ci man mbégte bu rëy lii ñoom ñii ñoo ko njëkkee ñu bare ngi ñëw di roy suñu mbedd mii nag bu tamit xasee ba jot ñëpp fii la ñuy jaar. Jéeg ji nag dañuy xëy suba bu ñu xëyee rek groupe bi balee tey bu suba ak beneen groupe balee. Bant doo ko fi for. Man dama lay wax ne affaire bi bun xaar autorité bi ñu defal la parce que sa koñ la affaire bi affaire bi volonté la du xaar dara mais da ngay am volonté bi après leneen ni ñëw. Lisbonne.